damaa set nag yomb na bu ñu la dénk waaye génnee ci mbiri ko diwtiir génn weex tal kooku dafa xaw a jafe ma toog ak Pape Alé barki démb laay ne ko def na man def naa fukki at ak juróom ci rajo yow def nga lu ëpp fukki at ak juróom di revue de presse ndax mës ngaa gis benn corps de contrôle état bu épinglé Alaaji Malick Gakou ne dem na dig dem na OFNAC IGE ñëw nañ ci li ñu wax ne moom lañ ko dénk ba fii ba keroog bi muy tàggatoo bokk na ci ñaar yi tax mu génn ci gouvernement en 2013 ba 2023 muy 10 ans mooy njëgu nangam lañ war a yokk mu nekkoon ministre commerce mu werante daal premier ministre ba Moustapha Niasse toog pale di nga xaar ñu ne 20 heures dañuy arrangé mbir bi mu jël passeport diplomatique am ay kayitam ak caabi otoom ak léegi def ko ci mbuus jox ko assistant am mu jox ko kenn ku góor soriw fi sax ne leen yóbbu leen ko palais ba heure audience ba jot Macky ne waa moom ñëwagul ñu ne ko waajo dee ñibbi na ma nga géejawaay lettre am baa ngi nii bàyyi na mu démissionné ku démissionné nag poussé wuñ la waxuñ la ne la jox ma sama yëf jafe na ci jamono juñ toll nii de ak ni gaa yi bëggee teraanga nguur dañ koy compter Afrique bu dee Europe nag dañ koy def laay nag qualité yii li tax ñu wax ko fi yëpp pour ñi ko xamul bu baax gën ko ne xam moom de dafa tey Malick de doo ko dégg ci ay kii du demee dënn et cetera et cetera kon nag laay moo tax sama ndorteelu wax ma ne la ku neex a ñaanal ma ne Malick rek a am lu kenn amul ci biir conférence des leaders Yewwi Askan moo fay leader bu am militant wu leader man leader laa waaye mooy sama leader kon nag laay ñu ngi sàkku ci yow nga ñaanal la it yàlla guddal sa fan wax ne boo leen di seetaan tere da ngay am rêve jàkkaarloog ñoom loolu nag yàlla moo koy def ci jàmm yàlla dénk la fasaa dénk la taar dénk la ku ne di rêve ne moom de yàlla naa ko gis moom al amin ba yàlla dogal ñu jàkkaarloo tey kon yàlla na yàlla guddal sa fan laay yàlla na yàlla dëgëral sa taxawaay yàlla na yàlla guddal fan wi sural la jàppale la aar la bàyyi la ci kanamu njaboot bi jaay Seydou ngir sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad. asalaamaaleykum sang bi Laye Makhtar ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay lu njabootu suñu maam Seydina Limamou ndax Seydina Limamou mooy buntu Ndakaaru kon nag bu ñu dëgmalee li nga xam ne nii mooy perspective électorale Sénégal may fàttali ne sang bi réew mi kenn gënu la ko xam kenn gënu la ko miin it kenn gënu la fa liggéey daf fekk rek ne ñun bu ñu nekkee ay citoyen am lu ñu bëgg ci réew mi war a ñëw ku mel ni yow daañu wax suñu mbébét te mu wóor ñu ne suñu mbébét boobu yaa ñu gën a xam parce que bala ñoo ñëw fii xam nga bu baax li ñu fi andi ba ñuy tamit xam nga li ñuy yóbbaal kon nag bu bëri wax rek mooy bëgg a wax waaye dañu war a wax rek pour ñëw wax ne fii ñu ñëw dañ koy war a ñëw yow mi ñu dajal it dañu war a dajal yow ñu bëgg ko ak ñu bañ parce que loolu mooy yoon xam nga Ndakaaru ku fi politique ku ne war nga ñëw parce que histoire politique Sénégal ak histoire politique région du Cap-Vert fii la fekk baax parce que Maam Limaamu Laay mooy buntu Sénégal parce que mooy buntu Ndakaar kon nag bu yàlla defee nga bëgg réew mi da ngay ñëw fëgg ci buntu ba ñu ñaanal la teg la ci yoon buñ la ñaanalee teg la ci yoon nag saxal mën a dal
loolu moo tax Laye Matar moo waxoon sama directoire de campagne honorable député Ahmed Aïdara ak monsieur le maire Pape Thiaw mi ak ñoom Pape Diakhaté monsieur le maire Pape Diakhaté ak délégation départementale Grand Pass Dakar yëpp ne leen bala maa yëngatu ci biir réew mi dinaa ñëw fii tàggatoo doonte commencé nañ tourner parrainage waaye tey jii laa jàpp ne ci laay doog a commencé nag sama tournée nationale ndaxte damaa ñëw ci buntu Yoff ci xolu Ndakaaru ci sa bunt te nag ma xam kër gi bu baax xam nga kër gi dafa am ñaari yëf ñu boole benn bi mooy suñu maam Babacar te mun ma tudd Alaaji Maalik beneen ba ci des sama maam Seynabou man sama yaay Seynabou la tudd sama yaay ji ma xamul da am na benn wax léegi man dama judd sama yaay gaañu nekk liir bu tooy xet Abbas Ndaw ñu yóbbu ma gësta ñu yóbbu ma caare gay voilà maa ngi Matar Sama nii kon nag du ma ñëwee kër sama maam Seynabou te sama yaay di Seynabou aussi am na leneen lu ñu boole kon nag sëriñ bi dañu nekk ci jamono yëngu-yëngu réew mi nag bi réew mi yëngoo ñëwoon naa fii ak délégation Yewwi Askan Wi ak suma naataango yi ma àndal foofu yëpp may profité ci occasion bi d'ailleurs pour wax la nga ñaanal suma rakk suma xarit mu président Ousmane Sonko ba xat-xat yi mu nekk yàlla génne ko parce que bi ñu mujjee fii ci ëtt bi ñoo àndoon ñoo toogoon fii di waxtaan nga dalal ñu li ngi mën a dalal teral ñu li ngi mën a teral ndaxte Yoff teraanga rek la kon nag moom nga ñaanal ko xat-xat yi mu nekk yàlla génne ko ci ba li ñuy dëgg man ñun ñëpp ñu mën ko bokk Sénégal yi tànn ku leen neex ñu fal ko te loolu mooy yoon waaye nag réew mi bu ma la ko waxee ak bu ma la ko waxul yëpp yaa ma gën a xam li ci nekk loolu moo tax du ma ci wax du gudd dama bëgg rek ci turu délégation bi ma àndal yëpp ginnaaw li directeur de campagne wax léegi Ahmed Aïdara gërëmaat la sant la ci li nga xam ne nii moom la man ku la yàkkamti woon gis la ñu crois que bi ma la jëkkee gis maa ngi nekkoon président conseil régional Dakar booba Dakar am xat-xat ji metti ma ñëw nga ñaanal ma ñaan googu nga ma ñaanaloon nag moo ma topp ba léegi gars yi nag xamuñu ne ñaan googu daf may topp ba pare ñu ànd man ak yow ñu ko ñu liggéey Sénégal jërëjëf bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah xanaa mënul ñàkk rek ngeen dégg sama kàddu ndax mën ngeen fekk mais nii ko Allah ji waxe noonu la demee dina am ñu ne waaye nag nañ fàttala ko ne sama kër laa nekk génn ma demuma fen koo xam ne du yoon wu jëkk mu teg tànkam fii seet ma damay fàttalikul yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu ufu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan yéen way gën yi na ngeen mottali kóllëre ndax dinaa ko laaj ëllëg moom danoo yàgg di ko yi nga wax ci moom gis nañu ko yow it ñu suñu bàyyi xel nga dëkk lu yàgg nga dëkk bi moom am ñoo xam ne ñu ngi toog rek ubbi seen bët ubbi seen nopp di dëgg mën a àtt ku ne ndax xëy na bu fekkente ne yàlla dafa def ngay bàyyi xel réew mi di bàyyi xel nañu réew mi dina bari loo xam si nit ki loo xam ne foogul ne yow xam nga ko loolu yàlla moo ko defal sëriñ Sénégal nag egg na foo xam ne la sama maam waxoon rek sama baay waxoon ne lii may gis day man Babacar xamuma ko dem moo ma gënal toog mooy fii réew mi toll tey xamatuñu ko baax ni Iblis di gise ko baax loolu la nit ñu bare di gise ko baax bu ñu gisee ko baax rek lu bon la ñuy gis ndax Iblis bu fekkonte ne gis na mbaax ci yàlla def ci aadama du wet di ndigalal yàlla ci moom ba tey kuy julli rek di tëg ko Iblis ak di ko ñaan yàlla auzu billahi mina sheytaani rajim te kenn daaxu ko wane jaamu yàlla ci ñaan moo ko dugal ci loolu ak ñàkk a gis mbaax ak ci li yàlla def ci aadama ak yonent bi mu war a jur comme ni nga ko waxee al amin waaye boo gisoon loolu dana xam ne ëllëg ku dugg àjjana ku jëmm jooju moo la dugal àjjana kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax loolu mu wax ci wëllëre rek boobu ba léegi génn ma yàlla xam na ko
may wax ci sama maam moo ma dal ndax dama ne mbaam li mu am ku mu deteel yaaka tooñ ndax fekkwul kenn ñëpp a ko fekk te kenn du taxaw ne ay bu ko sëriñ fekke wa bàyyi lay 2009 la génn àdduna ñii ñëw si gannaam ay contemporain lañ def fekkante ne ak ñoom waaye kenn taxawul ŋàññ ba mu bind bàyyi fi ne nañu rëbb Limaamu Laay kon ku leen yaakaar war ngaa mànd ci Limaamu Laay mu wax ne fii ma oote incha allah ñëpp fi lañ may fekk dinañ ñëw ngir gëm baa ñu ñëw ngir xewlu mu ne ndax da ngeen bëgg ma dàq tan yàlla yi jóg ngir méddam yàlla mu ne médd du jariñoo boppam tan yaa koy jariñoo kon nun médd moom la ñuy doon ala rawati nag bu dee ay nit ñu am ay relation ak nit ñi moom jëmm ji ñu yàgg ni mu ko waxe sama waajur bi mu génne ak nag lu fi xew rek ñëw nañu fekk si ñu yàgg lool musuñu ko xamal wax dëgg yàlla li nga wax ni ma de mënuma laa seedal na xamal naa ko safaan wala ci suma biir xel néewuma Ahmed Aïdara daal bëgg lu neex waaye moo tax mu di ko waxal lu amul te defe naa noonu la dalee bépp Sénégal bu amee kon ku yàlla suturaal te ku yàlla suturaal boo àndeek moom yàlla mën na laa suturaal ba tàbbal la fa nga bëri bi suturee konoon ñu ngi lay dalal ma ne woon sax duma ci jël kàddu wax dëgg yàlla mooy li ma wax rek nit ñi doo ku nekk doo gis na ci man maa ngi sama kër su nga kéewe na foo nga gis ma xanaa kooku day bu ma doon jóg raam sax ndax du tey dugaleet moo tax mu ñëw fi loolu ma seedeel la fu mu wóolar dina amat ay dara ñu itam noonu ci ku baax moom itam dëgg yàlla ku baax nga loolu la nu xam si yow ma shahidna illa bima alimna sa kàddu rafet na jub na àddina ay nit dañuy ëmbalante ay coxeel te sax dañu gisante di déggante baa di séenante rek loolu yàlla dafay def ci kër ku baax ñu ñaan yàlla soppi réew mi soppi xalaat yi soppi xol yi ci xol yi Sénégal bu mag ñu jógoon dootuñu xàmmee réew mi ndax dafa am lu fi gane loo xam ne cosaanoo nee na avant ñuy am lu xam lu araam jomba mu ngi fi woon seexlu mu ngi fi woon moo tax l'islam dafa ñëw rek ñu adopté ko am na lu ñu daan jomba am na lu ñu daan seexlu li ñuy wax inceste mosul am ci réew mi suñu histoire bi ñuy nekk cedd kon yàgg nañoo seexlu jomba lu fi yàgg la daa nga gis nit bu gàddaay ndax am rëcc bu ko dal mu gàddaay ndax jomba gu mu jomboon lool lii moo amoon ci réew valeur yooyu lañ bëgg mu dellu ko ci réew te yàlla na ko yàlla dellu parce que la suñu jàmm nekk mag ñi bu ñuy tarbiya ñañu tarbiya def leen ay muxaddam ak cheikh pour ñu defar njaboot bi seen gannaaw a taxaw seytaane yàlla na ko yàlla génn ci réew ñu la koy dénk ni ko dénk bépp candidat sànni ñaari kàddu ndax mbëkkër yi ñu ci fi dafa yombul dem na fa mu toroxal kaa faalew ko déedéet demeewul noonu ndax fii mooy Sénégal pour maam li maamu mooy Sénégal li ngeen di ut fii la nekk Ndakaarug maam li maamu su fi jekk fii nga ñëw jekk ba fi la li la tax a jekk fii nga ko wàccee dugg ak moom fa nga jëm fa nga bokk du dëkk waaw kon sama baay daan wax naan jige peesu taxu la ñamu yàpp peesu bi mooy fii loolu la yàlla def li njàgga wax it sama baay daanoon ne ko aajam narul fa ji du dugg sama kër fonk kóllëre mais bu dul woon ak loolu du ñëw rek dañ lay baxee njaboot bi te xam ne génn guñu daal te ñëpp xamee noonu waaye nag comme suñu kër la nu fekk te daf fi yàgg ñëw lu ma xew la mu ñëw jaala si ma ma soxlaa jaadu na ma woon ay mbokkam ne leen fii kat am na lu ñu seet waaw wóllëre du feebar du dee da olof dana wóllëre ginnaaw lay fee ñu ngi lay gërëm di la sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yal na yàlla faj aaj yëpp Ahmed Aïdara jërëjëf di lay gërëm di la sant wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu amin
sant yàlla nee na moom mi El Hadj Malick xam na ko bu baax nee na borom xel bu sell la nee na Mamadou Diallo mi bu mu ko téléphone mu ne ko El Hadj Malick bëgg na ñëw fii day ànd ak El Hadj Malick Gakou moom Mamadou Diallo est-ce que loolu mun na nekk mu ne ko lu tax loolu munul nekk nee na fii këram la fii këram la nee na sant yàlla nee na si bëccëg Thierno Macky mi woo na ko mu ne ko waaw mu ne ko waaw mun na ñëw mu ne ko bismillah na ñëw nee na kër gi këram la yàgg na du tey nee na fii El Hadj Malick mii nitu barke la nee na nit boo xamante ne ay nit daayima ñu ngi biir këram di jël foofu seen ay wërsëg nee na kooku nitu barke la nee na bismillah sa kër bismillah boo doon ñu ngi leen di nuyu jiital nuyu bi nag suñu sëriñ bi nga xam ne ñu ngi toog ñoom nag comme ni ko Thierno Macky waxee léegi dañoo fonk waa kër yonent alayhi salaatu wasalaam keroog dama di may dugal ci seen kilifa ci xalifa ci Thierno Bachir am na ñaari at ñii la ma waaw bi dëkk Wakaam defoo ba ñëw rek toog ci suuf mu ne ma ëpp naa def ma ne ko déet waaye nga toog ci suuf ndax dama ko gis mu ne ma soo toogee ci suuf kon man dama toog ci suuf ndax ñun ñoo fonk waa kër yonent alayhi salaatu wasalaam daal ñu leen ñaanal la yàlla dëgëral sa taxawaay yàlla guddal sa fan yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot yàgg nga tam ci télé yi di seetaan nekkoon tam ci télé yi ñu ngi lay gis nekk un régulateur social kër gii ku nekk ñëw na fi kër gii ku nekk dugg na fi gis nañ liggéey bi nga xam ne tam moom ngay liggéey ci diine waaye tam lu jëmale réew mi tamit kanam ak stabilité ñu sàkku ci yow suñu mag bi man ak moom wàllum politique bi boole ko moom moo ma yàq buntu kërëb boobu ngay wax sama kër yaay dafa jëlloo ak moom buñ gënee nekk xale am ay juróomi at léegi moo tudd ñu ne El Hadj Malick ñu war a am ci moom jàkkaar te turandoo bi fi mu jëlee wérd ñëpp a xam ne moo ko jox ñëpp a xam ne kon nag yaakaar naa ne fii ñu toog tey su la ko dékkukaay yi ñu sàkku ci yow taw nga ñaanal yàlla moo jox luur moo wax ne maay xool ko neex ma jox la ko xool bi bu rafetul ma fokkate ko te loolu moom nit ñi dañoo sabab loo nii rek waaye yàlla moom pare su ma nekkee ak moom rek ma ne ko ñu def lii mu ne ko sëriñ yàlla pare na ko yàlla kii falu moom yàlla xam na jarul xiiroo jarul ñaayoo jarul réeroo jarul yàqoo moom loolu rek la may wax ba defee nag ñun moom ñuy dem ak dënn rek dem ak dënn waaye ku gëm yàlla dalal bi nga xam ne dalal nañ tey fii ci biir kër boo xam ne nag ku nekk bi nga nekkee xale ci Dakar yaa ngi génn te balaa ngaa génn àdduna nga ñëw ndax nit ñi dañuy romb rek di xool ñu ne fii mooy kër sëñ mosquée omarienne bi mosquée omarienne tey nag yàlla dimbali ñu ci mbaaxam jubal ñu fi ñu ñëw toog ak yow kon nag mënuñ def dara lu sant yàlla te alhamdulilahi rabbil alamin ko waaye ñun tam ñu ñaanal la barke salaatu fatiha yàlla guddal sa fan daal yàlla dëgëral sa taxawaay yàlla bàyyi la fi yàlla guddal fan wi bi jaay seen jur sallallahu alayhi wa sallam salli ala sayyidina Muhammad nee na bëgg na lool ci say kàddu nee na waaye des na rythme bi nit ñi nii noonu ci say kàddu des na indi woo ko nee na am na sëtam bu ndaw nee na bu nekkee ci xale yi day na ñëw ne man maay Ahmed Aïdara mu yuuxu nee na jërëjëf merci jaaraama alhamdulilah bismillah déedéet dégg wolof de wolof wàcce na la wax tay waxal yi dinañu wax dina comprendre ci lu muy wax wala ma xool faa ci bés min ko pulaar min ko pulaar gàll pulaar gàll
Pular gallu ɗum nanora pular gallu ɗum ko comprendre Thierno maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di jéggalu ci tardement bi ñuy tardé ndax xam nga Ndakaaru dafa jafe yëngatu waaye ñu ngi jéggalu bu baax ci li nga xam ne nii xaar nga ñun te ñun ñoo la war a xaar Sénégal kenn mënu fi wut dara te demuloo ci famille yu Cheikh Omar Fouti adduna kenn mënu fut lu baax te gisuloo njabootu Cheikh Omar Fouti l'islam kenn mënu ko yëkkati ci adduna te gisuloo njabootu Cheikh Omar Fouti diggante bu baax ci ay nit mënuloo ko wut wala nga dox ko te ñëwuloo ci famille Cheikh Omar Fouti teraanga mënuloo ko wut te ñëwuloo fii ci famille Cheikh Omar Fouti kon nag boo bëggee gis lu nga xam ne nii jàmm lay wut ak luy suuxat islam ak lu koy jëmbat ci xolu doomu aadama yi da ngay ñëw ci waa kër Cheikh Omar Fouti moo tax barki dem bi ma demee Fouta dama ne bala ma def dara damay dem xalwaar yàlla defee nga nekk ci réew mi bëgg réew mi ah mënoo lu dul dem ci mag ñu baax ñi ñu ñaan la te nag fii nag këru lislaam la këru ñaan la te ñun ay jullit lañu ba pare nag yow nga région bi ci xam-xamam ci fitam ci ñaanam ak ci taxawaay dafa boobu la jaboot yëpp taxaw kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal def suñu kanam te nga wér di ñaan li ñuy bébét nag pour réew mi du ñun rek ñoo ko bëgg du ñun rek ñoo ko yelloo parce que lu toll ni am réew bu dee da nga koy wut ak say nawle ak say morom mënoo ne maa ko moom parce que réew mi ku ko moom yàllaa ko moom yàlla moo koy joxe waaye nag booy ñaan am nga yaqin nga dem ci ñi nga xam ne ni ñoo moom ñaan wala ñaan buñ la ñaanalee mu nangu nga ñëw ñaan leen loolu lañ am ci yaakaar nag mooy tax doomu adama di dund yaakaar moo tax doomu adama gëm yaakaar aussi moo tax doomu adama di dox di wër di tàllal loxoom pour yàlla may ko ci li mu bëgg yàlla may ko ci ndam loolu moo ñu andi fi ginnaaw bi ba la gërëmee sant la ci li nga xam ne nii jàmm réew mi bu amee da nga ciy dox lu bëree bëri ñëpp xam nañ ne da nga sa puso yow di ñëw ci diggante nit ñëpp parce que ñëpp la xam ci loolu jàmm rek ngay dox amoo xaaj ak seen ku nekk rek teg nga ko place jox nga ko ormaam kon nag maa ngi lay gërëm di la sant di wax ne que waxtu yi dafa xat te ñun dérangé nañ la parce que téye nañ la fi te yaa ngi am yeneen activité te dama koy yemale foofu rek ne ñun nag dañu ne candidat élection présidentielle 2024 ah ñaan yàlla nga ñaanal ñu yàlla may ñu ndam ndam bi ñu bëgg nag bëgguñu ko suñu bopp parce que bu doon suñu bànneexu bopp ak suñu bànneexu njaboot dañuy ñaan yàlla jox ñu réew mi waaye dañu bëgg liggéey réew mi dañu bëgg tabax réew mi dañu bëgg réew mi gën a yëkkatiku réew mi nag kenn mënu wax ne kenn def fi dara suñu papa Senghor dafa ñëw def dara suñu papa Abdoulaye Wade ñëw def dara avant moom président Abdou Diouf ñëw def tey jii yàlla def réew mi ci loxo président Macky Sall moom it mu bàyyi ñëpp am ñu yëkkati seen loxo ne dañu bëgg réew mi te ñu bëgg réew mi nag ñun ci lañ bokk nekk doomu réew mi am yaqin ne ñu nit ci ñooñu li ñu def daañu tegaat ñu ni benn xeer ci loolu ñu def parce que ku nekk rek boo gisee réew mi am nga loo fi def kon it ñu ñaan yàlla ñu nit ñu teg suñu xeer boobu ñuy teg nag dañu bëgg nekk mu nekk xeeru jàmm
xeeru sutura xeer bu yëkkati Sénégal xeer buy boole Sénégal yi xeer buy jubale Sénégal yi xeer boo xam ne ni aussi day jëmmal islam te nag islam kenn mënu ko jëmmal te jëmmalaloo njabootu Cheikh Omar Fouti lii daal moo ma nag délégation bi mën a yëpp ñu di la gërëm di la sant di ñaan yàlla nga ñaanal ñu yow ñu lay ñaanal yàlla yàggal la suñu kanam yàlla yàggal la suñu kanam ba li ñuy bébét ñu ànd ñu ñëpp liggéey ñoo ko liggéey Sénégal parce que Sénégal kenn mënu ko liggéey te liggéeyoo ko këru diine yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi nee na li mu fi wax mawɓe Sénégal ɓennuɓe si magu Sénégal yii weesu yi fi nekkoon hannde ɓe jiɗi jeeyede mawɓe ɓe tey jii moom mi bëgg na bokk si ñooñu si ñoom président yi kanko nee na moom mii e waaɓe no makko ak ñu mel ni moom ɓe jiɗi jeeyede e ɓen bëgg nañu bokk si ñooñu fi nekkoon toog fi ɓennuɓe ɓe ñi fi jàll so neɗɗo noon so tawi ne yiilo hunde nee na nit bu dee buy sàkku mbir ƴeew caggal mum na xool ginnaawam o ƴeewi no moƴƴi nee na xool na lool Sénégal xool na ginnaaw ak ñi fi nekkoon o ƴeewi Senghor xool na Senghor o ƴeewi Abdou xool na Abdou Diouf o ƴeewi xool na Abdoulaye Wade o ƴeewi Macky xool na président Macky Sall ko hakkille tigui nee na loolu xel bu ñoŋ la sibu ɓen gadi hen aduna ndax ñooñu jiitu si àdduna gadi hen e gueɗe he ñooñu jiitu si mbir yi so tawi a siftorima boo leen fàttalikoo a andi sa heeɓi nga xam nga ni yow boo jotee holno mbaɗirta naka ngay doxale beele anden so tawi tarif ma ɗo sa tawi sino haali taw aɗa wawi haale ndax yow boo jàllee ñu mën a nettali sa histoire yooɗi no fewi nee na loolu lu rafet la lu yiw la lu yiw la loolu lu yiw la alhamdulillah jarama nee na jërëjëf yàlla wattu en jeeyede ne ɓen nee na yàlla nañu yàlla may ñu fekke ñu bokk si ñooñu jeeyede ne ɓen yàlla nañu yàlla may ñu fekk ñu bokk si ñooñu wallahi nee na sant yàlla moƴƴuɓe ndax ay mag yu baax gollima ɗo nee na liggéey nañ ci réew mi ene ko brique goto même bu dee benn brique sax ɓe gollima liggéey nañ ko goɗɗo ara keneen ñëw fawa hen brique teg si beneen brique keneen ñëw fawa hen teg si beneen brique goɗɗo ara keneen ñëw fawa hen brique teg si beneen so tawi aroɓe ñii di ñëw nag kelat brique aji mbaɗa fekkente ne dañuy ñëw pour toj brique yi mbaɗi towata nee na kon de tabax bi du gudd onon yon jeeyama yéen yàlla ngeen bokk si ñooñu yàlla ngeen bokk si ñooñu nee na bëgg nañu lool si gis leen bëgg na lool si gis leen yiide on gis leen eno gardu ɗon si ni ngeen ñëwee fii si kër gi neɗɗo fof no yéen ñi fi ñëw ñëpp nuyu na leen alhamdulillah yéen ñëpp nuyu na leen